absence ci assemblée nationale képp koo xam yaa ngi ci réew mi xam nga ni Cheikh Abdou Bara Dolly nekkul assemblée ci ay débat ci wax dëgg jàppale askan wi amu ko fi nan ko nangu te xam ni loolu yàlla dogal léegi nag li am mooy ñëfal. salaamaaleykum sëñ bi li nga wax dëgg ju wér këng la dem sa absence ci assemblée nationale réew moo ko njëkk a yëg réew mi moo ko njëkk a yëg ndax discours ya nga daan joxe assemblée ba nga fa jugee la discours yee jeex xam-xam ba nga daan génne assemblée ba mu fa génnee la xam-xam ba jeex fulla ja nga daan won assemblée ba nga fa génnee la fulla ja jeex néegu doole ya nga daan kaasal biir assemblée ba nga fa jugee la néew gi doole yëpp gën a torox ndërmeelu ndax yow yaa doonoon député askan wi Bawol yëg ñëpp a sonn fi mu toll nii kay Mbàkke Balla xam nga lu nu bëgg benn article bu lay dugal ci biir assemblée nga dellu assemblée moom mënu cee ñàkk a dellu moom mënu cee ñàkk a demaat assemblée nationale gu Cheikh Bara Dolly Mbacké nekkut mooy mi mel ne nga togg ceebu jën te defoo ci jën te yow sëñ bi xamoon naan da ngaa bëgg réew mi waaye tey laay doo gën a xamaat ne da ngaa bëgg réew mi kon yow sa voyage yi nga doon dem France Amérique Espagne yooyu yëpp di jàbbant réew mi taxoon nga ko doon def ndax nee na am na ay partenariat yoo xam dañoo war a ñëw fii investir fii Sénégal te moom jaabante bi mu doon dem ak dikk moo tax mu def ko kii moo bëgg réew mi kii mooy patriote dëgg kii mooy Sénégal te ñooñu bu fi ñëwee investir fi dinañ fa investir 2000 milliards francs CFA yow mii ñeen la jël dugal la ci ñoom Ousseynou nga bokk ci yow faroo ci benn ñoom andoo ñoom bokk ak gouvernement mën a am link bii mën a dem bitim réew indi fi lii non Serigne Cheikh Bara Dolly Mbacké yow mii yaay Sénégal yow yaay réew mi ku ko xam ku ko xamut yow yaay Sénégal mën la jox naa la raaya bi nga téye ko ca kaw fu la neex teg fu la neex jubal sëñ bi yaay Sénégal ku ko wax ak ku ko waxut yow yaay Sénégal yaay réew mi